peeg lépp dajale lépp waaye li ci ëpp solo mooy li nga xam ne tey buñ ko xayma mën naa layal lan moo tax réew mi doxul wala lan moo tax réew mi dox te loolu mi ngi jëm ci koom-koomu réew mi ngi jëm ci kopparu réew mi ngi jëm ci gafaka réew mi ya ci des yëpp nag dina ñëwaat ci yeneen waxtaan yoo xam ne dinañ ko yaatal moo tax waxtaan wi ñu tënk ko ci ñaari poñ mooy ñun bi ñëwee ci réew mi lan lañ fi fekk ci koom ci alal gu Sénégal moom ci koppar lan lañ fi fekk rawatina nag ci yenn aspect yi yenn anam yi mooy bor bi ndax xam ngeen ni réew yi dañuy leb ni nit ñi di rebe waaye leb boobu dañ ko war a teg ci ay charte lu ko mooy rek mun na sànkam réew donc lan lañ fi fekk ci bor bi lan lañ fi fekk ci matadi ci wàllu xaalis mooy yow la nga soxla pour tabax sa kër daanaka téeméer la waaye li nga am yow te moom ko juróom-ñeent fukk la ñu ne la dox diggante juróom-ñeent fukk ak téeméer nag ngay def ba feccali ko loolu lan lañ fi fekk ci réew mi waaye mu am ñetteelu poñ boo xam ne ci alalu réew mi la ci loo xam ne dañoo waxtaanoon ak suñuy naataango ñu nangul ñu mën a leb lu ëpp li ñu waroon leb xaalis boobu ñu appaloon ko ne waruñu koo laal fii léegi 2024 jotul waaye ñu ñëw bu fekk ne xaalis boobu nee na mes ñetti poñ yooyu mooy gën a fës ndax li mu wundu ci nekkinu réew mi dafa bëri moo tax damay jox Al Amin Lo mi nga xam ne mooy jëwriñ bi nekk secrétaire général gouvernement mu faram-fàcce leen liñ fi fekk ci poñ yooyu nga xam ne moom laa wax léegi monsieur le ministre ñu ngi lay jox kàddu gi. jërëjëf monsieur le premier ministre juróomi weer ci ginnaaw peuple sénégalais yenn nañu yan woon yan ñeneen mooy président Bassirou Diomaye Faye booy yanu nag baax na nga xam lin lay yan lan la looloo tax projet bi ci boppam li ko tax a jóg mooy jubal jubbanti kon nag bu dee loolee la tax a jóg buñ lay yan dara da nga xool ndax lan lay yan ànd naag la nga foogoon ci lan la fa bàyyil looloo tax président de la république joxe dogal ministre des finances ne ko yónnil inspection générale des finances mu xoolal ma juróomi at yu weesu yi alalu réew mi nan lañ ko yore woon ak li ñu fi bàyyil ndax la ñëkk ci dossier passation de service yi mooy joxlante lenge yi ndax li ñu fi bàyyil mooy li nga xam ne ne mooy dëgg loolu nag dafa méngoog li nga xam ne ne Sénégal d'accord na ko ànd kook yeneen pays yi mu bokkal Union économique monétaire ouest africaine mooy ñi bokk franc CFA daanakaam Sénégal am na loi boo xam ne ne jël na ko ca loi bi li muy wax mooy lii heure bu nu amee président bu keneen remplacé ci ñetti weer yi nga xam ne ne topp na ci prestation de serment mooy jël na lenge yi war naa saytu koppari réew mi war naa saytu budget bi war naa saytu bor yi te loolu lépp dafa war a nekk ci benn rapport bu gouvernement di préparer jox ko Cour des comptes et Cour des comptes am na ñetti weer pour fësal ko
pour ñëpp xam li ci ne loolu nag ñi ngi ci ndax ñetti weer yi pour inspection générale des finances liggéey na ci joxe na rapport bi liñ ci gis moom lañ leen di sottil fileek ñu koy tas jub-jubal jubbanti bi li ci son excellence le président de la république teg mooy lii mooy lépp leer goo xam ne sunu digganteeg askan wi la sunu digganteeg ñi niy jëflanteel bitim réew ñi nga xam ne seen kóolite tax nañu indi seen alal ci biir réew mi loola tax itamit bu nu tolloo fii ñu toll war a jël aw sas yanu ko dafa baax ci ñu xam lan moo xew régler compte yi bam leer pour mën a xam fu nu jëm ndax loolu dañ ko soxla pour li ñu war a tabax ëllëg ànd koog askan wi muy projet bi ñu teg ko ci yoon woo xam ne ni dëgg la démarré ni ko premier ministre waxe dëgg ci lay wëye te bis bu yàlla dogalee mu jeex ci dëgg lay doon looloo tax itamit lii président santaane premier ministre jox ko ndigal ministre mi ñu doxal ko day mbir moo xam ne day wax ne fii la ñuy déparé gaa loolu kenn du ne yoon wu yomb la ndax bu doon yoon wu yomb mën naa am ñi fi jóge def ko yoon wala wax ne mën naa jur lu ne waaye lu mënti jur dëgg moom du la xañ leneen lu dul mooy mujj bi nu xoolee mbir yi li ñu gis lii la mooy ne bor bi ne Sénégal yoreel na ko nekk na ci ndoddam weesu na lool li ñu bind ci këyit yi ñaareel ba li ñuy wax déficit budgétaire mooy lan mooy ne gouvernement bi dana jël impôt gouvernement bi dana jël droit de douane loolu mooy xaalis biy dugg ci biir kees gi te ci loolu ci lay faye salaire yi ci lay tabaxee tëli yi hôpital yi ak yeneen mooy ne daal lépp loo xam ne lu ab gouvernement di liggéey la ca la mu jot la bu paree seet nu mu koy dépensé suñu réew yi nag li nga xam ne ni daanaka am de suñu réew yi sax ab état boo gis même état ya gën a rëy am na lu ñuy wax déficit budgétaire mooy ne ci at mi ngi mel ne 2024 li ngay jot ci diggante l'impôt ak droit de douane boo ko méngaleeg yow li nga war a dépenser da nga gis ne li ngay dépenser moo ëpp la nga yor loolu la ñuy tuddee déficit budgétaire te loolu da nga ko war a wuti li xew nag mooy ne période 2019 2023 gouvernement bi buñ ko doon misaal day jàpp ne 1000 francs yu ne man bi ma ñëwee jël li ma war a jël bi ma ko xoolee yore naa luy tolloog 950 francs fukki dërëm rek laa wuti ci bu dee samay dépense ñaari téeméer la ma jot ci l'impôt ak droit de douane toll na ci 950 man fukki dërëm rek laay lebi mooy à peu près 5% mooy sama déficit mais ba nu ko xoolee ba xool ko danoo gis ne wàññi nan ko lool ci loo xam ne lu nu nëbb la ndax au lieu que déficit bi mën a nekk fukki dërëm dem na ba luy tolloog ñaar fukk loolu nag li muy indi mooy ne bu desul lu dul wax ak ñi nga war a waxal ñu ñëw na la yow kët fu sa déficit toll daanaka am képp ci ñun ku lay leb si da nga seet ndax mën naa fay te li tax ñuy xam ndax nit mën naa fay mooy ndax lim lay déclarer ci li muy jot ci l'impôt ak douane ak la muy dépenser est-ce que wax na la dëgg ci li nga xam ne lan moo ci ëpp
loolu nag li feeñ mooy ne gouvernement bi fi jógee daa wàññi yëf yi daf ko wàññi mooy ne waxul la xew bu nu ñëwee ci mbiru bor yi ndax bor moom képp ku la ko lebal dalay topp seet ndax mën nga koo fay te lan la koy seete mooy ne ndax yaa ngi yokk say bor looloo tax bor toujours dañuy xool nan la toll ak alalu réew mi li muy liggéey ci alal ci at mi dañuy xool digganteem ak bor ya bor bu ëpp la ngay liggéey mooy ne dëkk boobu daanaka am fay bor rek lay dunde mooy ne day demander ay génération yi ñëw nan ñëw jox fay boru ña nga xam ne ñoom ñoo jëli bor ya loolu nag buñ ko calculer mooy ne suñuy bor ak sunu alal ji nii nga xam ne danañ ko liggéey cim at gouvernement bi la mu déclaré woon buñ ko xoolee daf ko wàññi mooy ne bu fekkee ne suñu alal 1 milliard la ñu ne ñu li ngay lépp mënul nekk lu dul 700 millions loolu le Sénégal tënku digganteem ak IMOA bu dee alalu réew mi 1 milliard la 700 millions waroo ko weesu waaye dafa dem ba bi nu xoolee danoo déclaré woon ne daanakaam ñoom ñi ngi ci 650 millions waaye ban ko xoolee weesu nañ ko presque ñi ngi ci 830 millions misaal la rek mooy ne waxuñu respecté wuñ la lan tëlal ci charte waaye weesu nañ ko te loolu risque la ci wax ko waaye risque la boo xam ne danañ ko jël ndax ki lay lebal nga ñëw ne ko yow lan la doon wax du noonu loolu dëgër fit la laaj waaye gouvernement bii dafa ne moom duñ ko yan ci loo xam ne teguwul ci yoon muy ñëw ci askan wi jàpp ne ragal na ne ëllëg ku koy lebalaat danga ragal ba du la wax li xew looloo tax lii ñu wax ko bor yi ëpp na li ñu wax ndax bi ñu ko xoolee boru Sénégal 2023 bii jeex mi ngi toll ci 50 milliards yu teg juróom-ñatt téeméeri milliards boo jëloon tey ba ko xayma bu yomb rek mooy ne sénégalais bu ne même liir yi danan fay boru 800 000 ba 900 000 francs CFA kër gu ne nga dugg fa bopp bu ne dana fay 900 000 loolu mooy sunu bor Sénégal bu dee këru ñaari nit lan xam na ne 1 million 800 da ngeen ko fay loolu mooy boru Sénégal loolu nag bi ñu ko xoolee li muy wane bi nu saytoo ba pare mooy ne bor bi nu waxoon ak bor ba ne li ñu gis mooy ne am na junni ak juróom ñetti téeméer ak juróom junni ak juróom ñetti téeméer daanaka am junni ak juróom ñeenti téeméeri milliards yu nu nëbb junni ak juróom ñeenti téeméeri milliards francs CFA yoo xam ne kenn déclaré wu ko fu mu jógee mooy ne rek am na gaa engagement bu ñu jëloon ak ñi nuy seqal àdduna muy bailleur de fonds yi Fonds monétaire international Banque mondiale ñoom dañ lay wax sa budget comme yow da ngaa yori bor comme ce déficit budgétaire mën naa dem lu ëpp dayo da ngay d'accord ak ñoom wax leen ne at mu ne lii laay lebi waaye nag boo leen waxee ne lii laay lebi il faut nga respecter weesu nan lan waroon a leb waaye boo ko bindee ñu gis ko binduñu ko loolu nag boo ko xoolee yemul rek ca la ñuy leb yi banques yi sax bokk nañ ci ndax ñoom itamit lebal nañ gouvernement bi te kenn déclaré wu ko ci këyit yi daanakam bu fekkee ne li ñuy leb la bitim réew lu toll at mu ne juróom benn téeméeri milliards leb nañ ko te binduñu ko
boo xoolee juróomi at yi dana bari lool. bu dee la ñuy leb ca banque ya téeméer ak juróom-ñetti fukki milliards yoo xam ne leb nañ ko ci banque yi te waxuñu ko. loolu li ko gën a firndeel déggoon ngeen fi coowu gouvernement bi dañ koo bàyyil xaalis bu ne gàññ mu yokk ca dem lebi moom la ñuy wax surfinancement. rapport audit bi li mu wane mooy ne surfinancement boobu mooy lan mooy ne daaw gouvernement bi dafa ne woon Fonds monétaire international réew bu nekkee ci ay élection dana jafe nga dem lebi loo mën a dundale saw réew kon nag da ngeen ñuy may ñu leb lu ëpp liñ soxla 2023 FMI ne leen naam ay ca mi ngi toll ci juróom benn téeméeri milliards ak juróom yoo xam ne Sénégal leb na ko ne da koy rënk ba déwén bu déwénee comme élection ñëpp a xam ne dana bari luy xew au moins danaa mën a fay ay salaire danaa mën a fay samay bor danaa mën a bi gouvernement bi ñëwee fekku fa dara mooy ne dépensé nañ ko daaw te nin ko waxee bi ñu xoolee fu mu dugg am na ci loo xam ne gis nañ fu mu dugg loo xam ne awul ci budget am na ci leneen loo xam ne ñu ngi saytu ba léegi fan la jaar li muy wane rek mooy ne coow li fi amoon yéen waa presse bi ngeen dégg ko ci surfinancement bi te am ñoo xam ne dem nan bay yàq lu ne gouvernement bi mënagul woon a wax ndax bala ngaa wax da ngay teg lépp ci yoon dem xool li ngay saytu waaye ban ko xoolee juróom benn téeméeri milliards yoo xam ne buñ ko bàyyiloon gouvernement bi yaakaar naa dana bari lu yomb defuñu ko looloo tax gouvernement bi mu ñëwee dégg ngeen fi coow ne danoo lebi ji nu ñuy def ndax danoo ñëw ne nu dencal nañ leen fi luñ fa fekkul kon nag il fallait que dëkk bi continuer dox ci la gouvernement bi dem lebi ba yenn journaux yi di wax ne ñun danoo commencé bàyyil nañ ñu fi yamuñu ca dancaa yokk déedéet fekkuñu fi dara ci loolu lii nag ku ko wax war nga mën a xam ne am na lum la mën a jural waaye xaaruñu mu jural ñu dara. Fonds monétaire international daanaka am ñetti weer yu ne mu ñëw ci réew mi ne la waaw yow de am na lu déggoo woon bu ñuy wax Fonds monétaire international du leneen lu dul ne kuréel la goo xam ne daane ci àdduna bi dëkk yépp lay dem bëgg dëkk bu ne nga régler sa dëkk ci mbiru koom-koom pour que àdduna bi nekk ci jàmm mbiru koom-koom loolee tax a jóg FMI te boo demee yow ba xaw a am tuuti lu la sonal mu ne la man de mën naa la lebal moo gën ngay def loo xam ne dana la yàqal dana yàqal àdduna loolee rôlu FMI Fonds monétaire international. Sénégal bi mu dëlee indépendance ba léegi dafay nangu nekk programme ak Fonds monétaire international mooy ne tout le temps di waxtaan ak ñoom mu ñëw fësal ndax waruñu am lu ñuy nëbb. Fonds monétaire bi gouvernement bi ñëw fekk na mu am benn programme ak gouvernement du Sénégal programme bi 2023 ba 2026 la mu am ay charte yoo xam ne da ngeen ciy waxtaan ba juboo ci ñetti weer wu ne mu ñëw seet si la bu la seet see nga génneel ko li ma wax say bor sa budget sa déficit budgétaire corruption ndax yaa ngi koy xeex leneen ak leneen ak leneen boo paree mu ne la ndax mën nga ko xaatim nga ne xaatim naa ko mu ne la xaatimal signé yónnee ma waat nga ne lii la nga ne waaw waat naa ne lii la nga yónnee boo yónnee mu dem toogat conseil d'administration ñu ne réew mi da leen du waxoon nag ñun def na ko kon nag leen ko waroon a jox pour jàppale ko ñu jox ko ci bor bi gouvernement bi ñëwee amoon na lu toll ci 200 milliards yu nu FMI waroon a jox bi ñu ñëwee mois de juin pour saytu situation bi gouvernement bi dafa ne leen parewuma bàyyi leen dama am lu may xool duma conclure duma leen ñëw jox loo xam ne ay tappale la ngeen dem jox ma ci 200 milliards ak fanweer bu ngeen dellu seene ñun
amuñu kàddu te bu boobaa day bari lu muy yàq président de la république décidé ne nee leen waa Fonds monétaire international duñu leen jox kayit yi noonu nan nu bàyyi ñu xool ci lan xool gis liñ gis contrairement li journaux yi di wax du Fonds monétaire a bañ waaye premier ministre wax na ko léegi ci kàllaama français président de la république moo ko décidé ne man mii de duma commencé ci ay tappaleeg ñoom danaa leen wax dëgg gi ci la yónnee ministre des finances ak délégation ñi dem ne Fonds monétaire wax ji mooy ne liñ ñu fi bàyyil wuute naag lañ leen doon jox ci at yi te ñun nag bëgguñu ànd ak yéen ci loo xam ne dañuy commencé di leen wax lu ko su dul noonu ci lan ne duñ ko def ndax buñ ko defoon Fonds monétaire àdduna bi yépp la fi nekkal bis boo ko waxee lu dul noonu day jàpp ne yow mii kenn waru laa wóolu lépp lum la mas a lebal man nga dalee ne indi ko tey te du yam foofu dana dem ba ñi nga xam ne ñooy investir Sénégal dana dem ba ñi nga xam ne ñooy lebal Sénégal dañuy dem ba duñ wóolooti Sénégal waaye gouvernement bi dafa ne moom loolu du ca dugg dana wax dëgg gi ñuy doog a seet nu ñuy tabaxaate loolu premier ministre dana ci dellu si FMI ñi ngi waxtaan ak moom waxtaan yi ñëwoon nañ fi ci septembre bi gis ngeen leen génnee ci këyit daanaka xawoon nañ junj lii xew ñun ñoo leen ko wax du lu ñuy xoolal seen bopp ba gisal ko seen bopp gouvernement bi moo jël ne leen lii moo xew danañ dellu siwaat mois d'octobre danañ dellu siwaat mois de décembre loolu nag li muy wan mooy ne il faut am yu nu jotdanti yoo xam ne dañ ko war a corriger ndax situation bi day mbir yoo xam ne bari na réew yum sonal ci ne boo ko xasee ba def kenn du la wóolooti waaye premier ministre dana ci dellu siwaat ñu ngi waxtaan ak Fonds monétaire ndax lenn rek bañ a départ suñu régime bi ci lu dul dëgg ñu ngi ak ñoom ci benn programme ñaara am imma programme bi nu am ak ñoom bu nu jëlee ba dugal xibaar yi ñu leen jox ñu continuer ko wala ñu def benn programme bu bees te loolu mi ngi aajo woo rek ci li président de la république di wax premier ministre ñu def li wër te wér situation bi ëpp na dayo waaye lu mu ëpp dayo jàpp nañ ne ak programme bii ñu tëral te référentiel bi dana ko wane ci fan yii di ñëw war nañ mën a fexe ba waxtaan ba jotdanti yëf yi muy ci mbiru bor bi danañ fexe ba mu demaat fam waroon a warul weesu mooy ne sunu koom-koom suñu alalu réew duñ tayle lépp daanaka mooy mel ne kuy lekk ba yëf yi yegg ci sa fii la cay tegu mooy doo mën a noyyi loo tax loolee bor il faut toujours nga bàyyi aw diggante woo xam ne boo amee lu la bett looloo tax ñuy wax sa bor bul dem ba sës boo amee lu la bett àdduna bi bari na lu la mën a yëngal nga mën a utiliser loolu gouvernement bi dana dellu siwaat ba bor yi yegg fi nga xam ne waru foo woon a weesu li jëm ci croissance bi mooy koom-koom gi daanaka am tëm lañ cay wax rek mooy ne gis nañ ne PSE bu doon jëmbatoon nan garab goo jëmbat fukki at war ngaa mën a commencer xanaa witt ci dara garab goo jëmbat fukki at war nga taa witt li am ba am mooy ne tëli yaa ngi fekk leneen ak leneen waaye yokkul koom-koomu réew mi yokkul koom-koomu réew mi mooy nit ñi yëguñu ko ci seen poos réew mi yëgu ko ci li nga xam ne waroon na fa mën a egg te PSE bi ñu koy tëral dañ ne woon ñaari mbir la juróomi at yu njëkk yi gouvernement day dem lebi naam leb bu baax pour mën a defar réew mi juróomi at yi ci des nag gouvernement bi fexe bàyyi secteur privé mooy suñu homme d'affaires yi yu fii comme yu bitim réew ñu ñoom
liggéey yëf yi waaye li ñu gis mooy ne daanakaam loolu tali yaa ngi fi rafet na lool hôpitaux yaa ngi fi ak kii waaye croissance moom amul lum ñu jural loo xam ne jar naa tudd et fan lañ jëm lan war a def ba lii mu bara nekk rek nettali lii moo xew du régler dara lii régler nag mooy fan lan war a jëm pour que lu mel nii du amati waaye ñaareel ba tëm li tarxiis ba sori ñu delloo siwaat ko li muy commencé mooy lépp luy projet programme danañ ko xoolaat ba jël yi nga xam ne am na njariñ pour réew mi waaye amul njariñu keneen li ci tegu dépense de fonctionnement yi mooy ni nguur gi di dunde danañ ko saytu danañ ko yaxanal danañ fexe ba marché yi mu nekk lu leer danañ fexe ba jënd bi gouvernement bi di jënd ci loo xam ne ni mi ngi jëm ci ay service am ñu fexe rek ba mu nekk loo xam ne ni dana aw yoon waaye surtout li jëm ci subvention bi kenn wumpulu ne Sénégal li muy jaayee courant di ko jaayee essence ak gasoil gouvernement maa ngi ci teg alal ju bëree 2022 2023 bu nu xoolee junni ak ñaari téeméeri milliards 1200 milliards gouvernement bi génnee na ko pour bañ a yokk njëg yi waaye loolu li nga xam ne danañ ko ci jojjanti mooy fexe bu ñuy def ay subvention ñu bañ koo jox entreprise bu ko soxlawul bañ koo jox ministre ndax ñooñu war nañ mën a fayal seen bopp bañ koo jox sax entreprise yoo xam ne ni seen fii lan ne bu demee seen dividende dañ koy yóbbu waaye subvention yi metti na lool li ci tegu mooy fexe néew ji doole yi ñu gën leen a aar ci jàppale leen ci seen situation loolu tam mbir la moo xam ne danañ ci jëm lu fekkee ne mbiru nag wuti li ñuy wax alal premier ministre da koy faral di wax daa jàpp ne ndimbal na fekk loxol borom bala ngaa woo nit ne ko lebal ma na nga fexe yow li nga xam ne war nga ko def ko bare mooy ne danañ fexe ba ku daawul fay lempo danañ fexe ba sénégalais yi mën a jóg dem fay seen lempo te kenn du leen ko laaj te lim laaj rek mooy ne leadership la mooy wan ne la ngeen di fay fii laa ko def am nañ yaakaar ne buñ ko defee civisme fiscal dana ñëw ci sénégalais yi loolu daal moo doon fi nu fekk réew mi ndax day mbir moo xam ne leeral ko askan wi baax na ndax aw doxin bu ci soox amee jàngooran ca am daanaka mel na ne dëkk bu nekkee ci sa tànk il faut que booy dox da nga soox ñun nag loolu la ñu fekk fii waxuma benn dëkk waaye ay dégg moo ñoo nekk ci suñuy tànk ñu war ko sekki d'abord faj ko bala ñoo dem léegi jéem a dox yóbbu réew mi fi ko président de la république bëgg a yóbbu ci ànd ceeg premier ministre lii daal moo doon fi nu fekk réew mi ma delloo la kàddu gi. jërëjëf monsieur le ministre kon mbokk yi lii mooy li ñu ne woon dañ koy faral fàcce ñu bëggoon nag mbooleem sénégalais yi xam ni lii lu doy waar la lu garaaw la ñu fexe ba ci suñuy jëflante wala li war a doon suñuy yitte bis ni ki tey mooy li jëm ci anam yu mel nii ndax lii mooy réew mi bés bu ne ñu fenkal ñu ay wax yoo xam ne amul benn solo amul benn njëriñ ci réew mi boo demee ci réew yi nga xam ne tey tabaxu nañu defaru nañu
teewul bés bu ne suñu xëyee ci yu mel nii la seen waxtaan di nekk boo buggee ràññeetle màndarga réew mu dellu gannaaw rek mooy waa réew mu ban yitte lañu am ci liy doxal seen réew nga méngale kook ban yitte lañu am ci li nga xam ne moom lañ tuddee fait divers débat politique bi ci lii la war a porter waaye du Moustapha Guirassy cravate bi mu sol diw oto bi muy dawal lii lañu war a waxee ndax lii tey jii dafa méngoog bés bi nga xam ne ci la ñuy màggal wala dundal bés bi nga xam ne loraange bi gën a mag ci bi ñu xam ci loraange boo xam ne wala ci yi gën a mag yu am ci biir géej ci la bokk mooy keroog bi batalo Joola di suux tey mu tombeek moom ñu bari sax newoon nañ ñu premier ministre warul organiser conférence de presse ci bés boobu ma jàpp ni nag organiser wu ci bés bi sax dafa am sens dafa am symbolique ndax li waraloon tragédie boobu weesuwul lu mel nii mooy autorité yu yor responsabilité yor alalu réew mi wala ñu def mbir ma fi ñu ko war a def ak ni ñu ko war a defee ñu ñàkk koo def ci càggante wala ci teef ba mu jur musiba tey jii ñu ngi wax mbënd mi lan moo ko waral lan lañu def ci at yi weesu yépp ci milliards yi nga xam ne nañ dugal nañ ko ci lu dul li ci ëpp ay nit a ko damm seen poos te ci ëpp ay nit a ko damm seen poos ñu ngi wax mbirum xale yi jël gaal gi la ko waral est-ce que xam ngeen ni li gën a métti ci lii mooy mbir mi dafa am ñaari pàcc dafa am jël lu ëpp nëbb ko askan wi muy lu garaaw a garaaw te ministre de la justice na ci wax léegi jël lu ëpp ñu ne la loo jël rek war nga koo bind loo génne rek war nga koo bind nga jël téeméer bind ni juróom fukk laa jël loolu war nga askan wi war nga ñi nga xam ne wóolu nañu Sénégal ba jël seen alal di ko dugal ci réew mi donte dañ ñuy lebal nag waaye ki ngay lebal day fekk nga yaakaar ni mën naa fay waaye loolu benn pàcc bi rek la beneen pàcc bi gën a garaaw mooy gannaaw bi ñu defee loolu ba xaalis bi dugg milliards yi dugg mooy pexe yi ñuy def ñoom pour li bëri ci milliards yooyu au lieu ñu yóbbu ko fi ñu waxoon ni fa la war a jëm ñu fexe ba détourné ko dugal seen poos loolu nag ci fan yi di ñëw dañ ci gën a génne ay détails ndax li ñu génne ci alal ci réew mi yéen a ngi dégg ay milliers de tonnes de kilos d'or loolu lu tuuti la ci li ñu génne ci réew mi te lépp nag ci alalu réew mi la lépp ci alalu réew mi la waaye foofu loolu fu mu jóge xaalis bii ñuy wax waroon dugg fi mu war a dugg ñu dugal ko feneen fu mu warul dugg ba pare nax sénégalais yi nax suñu partenaire ne leen jëluñu xaalis bu toll noonu waaye lu gën a néew loolu la moo tax débat bi ci lii la war a porter peuple bi laay waxal bu leen kenn divertirati ci wax bu amul solo lii moo tax Sénégal nekk ci niveau bi mu nekk lii mooy suñu défi ñun moo taxoon mu jaadu balaa ñuy dem fii ak fukki fan incha allah ndax dégg naa gars yi dañu amuñu programme que projet bi amul ñoom ñu koy wax sax gëmuñu ko ndax ñoo gën a xam ni projet bi am na waaye lépp dañ koy teg ci taw fii ak fukki fan gën saa gudd suma juumul danañ ñëw andil leen maintenant projet bi nga xam ne moom la ñu présenté woon ci programme président Bassirou Diomaye Faye ñu andil leen naka lañ koy farañ fàccee pàcc par pàcc ak naka lañ koy doxalee mais mënuñu woon dem ci loola te defuñu lii ñuy def nii muy lu am solo moo tax ñi nga xam ne nag ñooy ndey mbill gi ndax temps yële génne nañu livre blanc defe naa ñun suñu génnee livre noir très noir lay doon waaye ñi nga xam ne ñooy ndeyu mbill gi ñoom nañu génn tontu bu dee li ñu wax amut ndax lii def nañ ko ba mu pare ñu partagé ko ak suñuy partenaire
Fonds monétaire international jot na ci Banque mondiale jot na ci la ñu war a def nañ ko te lu nit mën a vérifier la. ci anecdote bi élection bi passé boobu ñu ngi fii hôtel Azalaï président ne ma il faut ñu wax ak ministre des finances doo ko woo ma laajte numéro mu woo ko ne ko dañ la soxla mu fekk ñu Azalaï ñu ñëw daje foofu boobu amoon nañ suñu njort ba pare waaye bi mu ñëwee xam ni caaf xëm na ba noppi ci biir waxtaan bi la ñu ne way dette bi demeewul noonu dañ koo xaw wàññi déficit bi dañ koo jaxase waaye demeewul noonu ñu ne ko waaye yow loolu noo ko mënee bind ci budget bi ba noppi ñëw fii taxaw naa ñu dem ça veut dire que su doon yéen a jàllaat boo moytul Sénégalais yi duñu gaaw a xam ni nii la demee te balaa ñu koy yéeg rek mooy c'est trop tard am na sax masse salariale bi te boobu ba léegi service ministère des finances ñi ngi continuer di jeex ci biir budget bi ndax dañ koo tasaare dugal ko ci ay lignes yu bëree bëri ba nga xam ne jafe naa dajale loolu nag lu garaaw a garaaw la moo tax ñoom ñi nga xam ne defe naa ñoom rek a war a wax fi mu toll nii ñi jaar fii ci ministre des finances Amadou Ba di Abdoulaye Daouda Diallo di Moustapha Ba ak ki leen doon sant muy président Macky Sall ñoom rek ñoo mën a taxaw layoo imma ñu nangu ni nii la demee wax nag li tax ñu def ko imma ñu ne demeewut nii nañu génnee les preuves ndax écriture yaa ngi fi